La ilaha illallah. La ilaha illallah. waaw kay jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb ñoo ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram di ñaan suñu am di Fall moom suñu Mour Fall Menda saa borom yokk ay ngërëmam te yokk leeram barke Cheikh Ibra Fall waaye di siyaare baax suñu am di Xadi Fall di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam ju baax jàmm def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp noonu koy ñaanal sangam mu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu moom yàggal ak dundam te wéral ko ba yéene ji am ci yoonu murid yëpp suñu moom àggaleel ko ñu ngi ko bëggee barke Cheikh Ibrahima Fall di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di nuyu mboolem ay di Cheikh Fall faay nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi lay siyaare di siyaare jëw ni réew mi Bamati Kebe di siyaare jëw ni bitim réew suñu Ousmane Yadd jëw ni soxna yëpp soxna jaari bëtu di siyaare porte-parole daal di Cheikh Fall suñu baax Korea ak mboolem murid yëpp ñu ngi leen di siyaare di siyaare fu waay nekk rek tey béggee Cheikh Ibra Fall yaa xam nga di soppe yaa xam nga di taalibe ñu ngi lay siyaare di la nuyu di la ñaan suñu borom wéral la te may la wërsëgu yaatu boo ko liggéeyalee di am ay kàddu yu ñuy leeral tuuti jëm ci koor gi nu jëm gannaaw ba nu ñaanee suñu am di suñu borom yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem ci tawfeex ji xam defaloon nañu ko ñun ay Ibra ci liggéey bu mag bi ñu baaxoo daan ànd ba saa borom dogal mu wuy ji mbooloo mi jaar jëmm yëpp jëbb la suñu am di Xadi Fall ndax alali Cheikh Fall moom Cheikh Fall rek di ñaan suñu moom yàggal ko fi te wéral ko mel ne nag ndigal li jëm suñu kanam mooy koor gi moo sës rik ñu am taxawaay bu ñu ci bëgg a taxawee boo xam day faw xam mboolem taxawaay yu ma sa taxawee ndax Cheikh Fall moom liggéeyam kanam rek la jëm ñu ñaan Cheikh Fall dimbali ñu nag ba liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Fall ci suñu am di Xadi Fall mbooleem liggéey bu mos a liggéey asaka la ciy doon kon ñu ngi ñaan si moom dooleel ñu te kàttanal ñu ba li ñu bëggal sëriñ bi lépp ñu def ñu ko bëggee mu mel ne dañoo yittewoo 313 murit bokk ci ay di Cheikh Fall ak ku ci soppe rek ñu soxla woo ñetti téeméeri nit ak fukk ñett ñu dàq ko ci lim ba xeexool Badar waaye di lim bu saa borom tànnit bokk ci gaayam yi ñu soxla woo ñetti téeméer ak fukk ñett ñoo xam ne kenn ku ne day joxe 124000 muy ñaar fukki junni ak ñeenti junni ak yu ñetti téeméer 124000 nag dañ ko dàkke ca limu yonente yi sallallahu alayhi wasallam ndax 124 boo xoolee Baye Fall rek Baye Fall li mu Baye Fall 124 la boo jëlee ñetti sore muy 124000 foofu sax damay wax ne secret Baye Fall nekk de mi ngi bàyyi ko ci yonente yi ñoom ñu dëgg Baye Fall lañ kon ñu ngi soññ ñëpp nag soxla woo ñetti téeméeri nit ak foo ñett muy 313 muy bu ne joxe 124000 fu ñu ko boolee wut ko ay nag jox ko suñu am di Xadi Fall ñu tàmbalee ko suñu xare ci suñu digganteek moom ci koor gi njëkk digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ndax fi mu toll nii mooy Cheikh Ibra kon koor gi mooy njëkkam bi mu nekkee Cheikh Ibra Fall ñu fexe nag buñ ci kenn man lim boobu nañ ci tàllal loxo ñëpp moo xam ku bokk ci ay li Cheikh Ibra Fall la wala ku di soppe wala ku am yéene jëfal Cheikh Ibra 124000 murit bu ne jaayante ko bu mat 313 personnes ñu jox ko Sëriñ Amdi Xadi ci koor gi kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ci jiital nag ali Cheikh Ibra Fall waa réew mi ak bitim réew kenn ku nekk bokk ci daara ji yaa xam nga ne ci réew mi ak bitim réew 124000 yi mooy farata ci yow mooy li nga xam ne mooy sas wi waaw 124000 yaa xam noo koy joxee nag da ngay joxe 50000 ba 10000 ba ko 124000 yi mat waaye fexeel balaa koor gee jeex say 124000 mat loolu nag ñu ngi ci soññi ñëpp ku mën a joxeel nag joxeel say mbokk ku mën a joxe waale say waajur ku mën a joxe waale ku mën a soxla nañ 313 personnes daal loolu nag ñu ngi ci soññi ñëpp di ñaan nag képp ku ci joxe bokk ca gaa yi Badar ya bokk ci daraje yi nga xam ne suñu borom ñu ngi koy maye na xam dafa jóg mukk day gën a yokk waaye du wàññeeku suñu moom defal la ci lu kawe sa njort nga bokk ci gaa yi nga xam ne ëllëg man xëy am Cheikh Fall da leen bakkoo loolu lañ ci ñaan te gu fas di ci ñaan nag suñu am di Xadi suñu borom ñu yàggal ko fi lool ba mu naal yëpp mu àggale ko tàmbaliwaat yéen naal àggale ko ba ko rog sa borom di ko defal li mu bëgg lépp ci liggéey ko Cheikh Fall mu am ko ni mu ko bëggee barkeb Cheikh Fall ñu fekke lépp barkeb Cheikh Fall
ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. La ilaha illallah.